syaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen di siyaare bu baax a baax di siyaare bi sama Mouhamadou Mbacke di ko ñaanal mu yàgg fi loolu daanaka yéen wante di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu suivre suñu émission rajo Xassida IDS TV yaa ngeen abonné si rek mu mel ni ñu ngi ci Mawahibou 71 wante ñu indi woon li nga xam si mooy daaj bi ak fekk bi ak li nga xamante ne si moom mooy bi ak mbir mi kon day day dem ci li nga xam si moom mooy samp bi bu dee ci wàllum samp bi mooy tam nii rek la ko mag ñi indi ndax samp bi moom dafa tàllee bismillah ndax ko mun jëlee yaa man shafani yaa man amani amman jafani bi mahwiday waaw mel ni bu dee samp bi noonu rek day ñëwee maanaam da ciy day tàllee wante ñetti loo xam ne lu am solo la muy kasiru xooyo comme ni mu ñëwee ci rim bi rek day ñëwee foofu noonu ak xab nga xam si mooy xab bu mujj yi ndax comme lu ne asbisa mooy tam foo dañ koy song bu baax ñu ni asbisa waaye waaw nag wàllum samp boobu tamit dafa fi liggéey kon dañuy bàyyi xel rek li nga xam si moom mooy affaire bi bu baax te indi waay yi di ko sukkandee ndax sam daa ji ko si kon nag yow foofu incha allah dara moom